mbokk yi góor ñi ak jigéen ñi laa ñëw tey pour waxtaan ak yéen si garab gii ngeen gis nga xam ne garab goo xam ne la da ngay dox si àll dem ba gis garab gi daanul boppam nii reen yi génn si biti yombul nag ñaareel luñ koy gis waaye garab gi mooy daanul boppam nekkul looy créer nekkul looy fabriquer lii nag njëriñam mooy leen si farata nag laay waxee yéen si farata mooy góor ñi nga xam ne bëggu ñoo bokkaate seen jabar kenn ak jigéen ñi nga xam ne bëggu ñoo bokkaate ak seen jëkkër kenn foofu nag dana fa taxaw bu dee góor sax tane na waaye jigéen nag moom ñaareel foog nga am wujju waaye loolu tam bu ñu si déggantee rek waxtaan seeg nit ki dañuy xam fan lañ si mën a jaar moo mën ko dimbale ndax te am na ay cas yoo xam ne foogul yooyu ñu mën ko see def waaw am na si ay exception garab gii ngeen di gis nag moom njëriñam lenn la bii moom ak bee bokkut bii dañ koy liggéeyal nit ki ku góor ki wala ku jigéen ki da nga koy def si sa sakkara bu dee góor la wala jigéen di sëy ak sa soxna kooku noonu du la mën a muñ mukk du la wan ginnaaw dégg nga te keneen du ko mën a jëfandikoo ku nekkul yow incha allah waaw beneen ba am na ay góor ñu koy faral di ko itoo am na ay jigéen tam ñu koy faral di ko itoo bu ñu la ko liggéeyalee moom yow da nga xam ne kii nii avant may def lii ak ba ma ko defee ba pare am na lu si soppeeku yow da nga ko xamal sa bopp ndax xam-xam la si ñaari garab yi nga xam ne si maanaam dañoo dem fu sori jàng ko xam ko waaye nag buñ koy liggéeyal nag nit duñ nekk nag ñëw naan la nangam waaye liggéey bi day ànd ak ay conditions si farata lañ koy liggéey farata dégg nga da ngaa nekk si biir néegu sëy muy góor wala jigéen nga bëgg sa soxna seen diggante rek tax loolu neex du la wan ginnaaw du la moy du la mas a jàll baat yow tam ku jigéen ki tam nga bëgg sa jëkkër yem si yow nga bëgg sa jëkkër jox la bopp jox la gëdd jox la cër ba du la yemaleek ak dara ndaxte loolu itam am na solo dégg nga fu muy dem tàggu la lu mu am bokk ak yow loolu itam si kàttanu yàlla si garab gii lañ koy liggéey nga xam ne su boobaa comme ni ma ko waxee sànq rek ndaxte dafa am ay kàddu yoo xam ne duñ ko si mën a wax si vidéo bi waaye képp koo xam ne ittoo nga ko nag te mu nekk farata muy góor wala jigéen dégg nga suñ si déggantee incha allah rabi si numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp buñ si déggantee rek nga wax ñu li nga xam ne mooy sa bëgg-bëgg ñu xool lam dëppook dégg nga buñ xamee ne lii kat lu baax la danañ si jëm a dimbalante yow bu fekkee ne itam da nga nekk góor wala jigéen nga am koo xam ne da nga bëggantee ak moom nga xam ne si ni farata ngay séntu si moom pour sëy ak moom itam boobu dañ la ko liggéey si reen bii nga gis ne dañuy day sulleeku ak boppam si loolu lañ koy liggéey xam ne denc lay doon denc même sax diggante yi nga xam ne day faral di doy waar toujours ay jotee toujours wanante ginnaaw toujours nangam boobu tam dañ koy liggéey denc ko si reen gi am nuñ koy liggéeyee si kàttanu yàlla diggante boobu moom kenn waxatu ko kon da leen jug seen sëy yi da leen jug seen diggante yi diggante bu neexee tey jàpp na soo mun naa xëy naqadi dégg nga mën ngaa mere sa jëkkër wala nga mere sa jabar dégg nga doo xam lam moo waral jafe-jafe ji ndaxte dëdd lay mi ngi fi cat mi ngi fi lama ñu ngi fi def yaa ngi fi te yooyu yëpp mën na nekk di la séparer ak ki nga bëgganteel kon diggante dañ koy ñàkk dañ koy aar dañ koy sàmm ba pare itam jug def ay ñaan te ñaan tam nekkul da ngay def rek pare croiser sa bras da nga koy renouveler saa boo toogee benn ñaar ba ñetti weer war ngaa labbaliwaat la nga xam ne moom nga defoon kon tey lu am solo li laa ñëwoon tey pour waxtaan ko ay yéen ndax tey jamono jooju lañ toll chaque jour ñu gis ñu koy tawat kon képp koo xam ne itoo na ko rek bu ñu si déggantee incha allah si farata dañ la ko liggéeyal si kàttanu yàlla nekk sa kër bu ñu war a joxe asalaamaaleykum.